wallahi alazim juliti dañ leena tenir en otage. Sen li ma bëgg wax ko moy ñun ay murid lañ, ñun duñu ay julit, ñi ñi lañ ko wara xam. Ko fi yaakar jam la ne yow ëlëk di ngeen taxaw ci kanamu yalla subhanahu wa ta'ala yeen ñaar ñepp mu hisab leen. Ñun day ay murid lañ yo xamne Seyd Touba rek lañu yaakar, tay mom lañu yaakar ëlëk woon ak gëm ak ragal ak yaakar Seyd Touba rek lañu ko def. Kon Seigne Bamba Yalla mako ci télé bi wow le moment est venu de dire que man nak dama bëgg Seigne bi te Seigne bi mo Yalla Yalla kilifa la de borom asaman ak suu dama ni du nit lol dafa wara leer ci seen bop Yalla du nit Yalla du nit kalim wax kenn munu ko dindi munu ma way hala mala tax la mo na jojona Yalla bindelu kenn xamut gaay diko jinj Seigne Touba te Seigne Rafal la Seigne Touba mo bindi jam ni lolou ba ci am sal wax amul mende mindeef pour ngeen comprendre ne len yonent bi rek yonent bi alayhi salatu wassalam munta soppi ci wax yalla virgule li yalla wax yonent bi alayhi salatu wassalam munu ci soppi virgule waxuma la nak ay ño xane lay waccul ci ñom dañ nan ñi nan ay walu yu lak ñe nan serigne lak te ñi koy wax dañu deugar fi rek xamul dara ci li ñi wax def len attention la wax te jaamu ji yalla sun baccam sal moma ni wa yahlam ma la tahlamuna dañ ni yalla bindalu kenn xamu dañ ko jinj Seigne Touba waye du Seigne Touba manako kuy Seigne Touba munuma Seigne Touba mo bind jam yi Cheikh Rafaay moy yahl wa yahlam ma la tahlamuna kap kapal mbir yi ngeen nekké di tiaxana ke telli bu len joxe ayat alquran ngeen feneti bu len joxe hadith ngeen feneti ta dara bu ay bind ñewé ngeen commencé nan diw amul morom ak diw fi bind li ak diw yalla jox nako jam ñek diw nangam ak rew mi deg na fi sax ko ni diw bind yalla wax ju boné nonu fan kan ko ma sa deg mu wax diw bind yalla barki dem dong ma ngi deg wa jo xane mo nan diw sangam mom yalla momuko yalla da nene mu nene ba yonent bi tané da ñew tan ci li yonent bi di wax ak mom mu nan ko man soxla wu ma li nga tan dama lay dimbali rek wax ju bon jo xamni man do nit Serigne Touba ndug yalla amna solo lol way nan do nit Serigne Touba la di la wax ni mo yalwan Cheikh bi ñew ba tim ko nako lo wax mu nako way yalla je yalwan mu nako la yalla kon ni lay def way dal firi dara ji nako xolo way Seigne Bamba ji mom niko Seigne Bamba def tega ñu wayo ki ma wayo mo gën ti ko ki amna tawfiq ba wayo Seigne Bamba mujju na ñi di ko rang ba Cheikh bi di laaj kele kum dol ñu ne ko moy ka wayo won yalla nga ne ko na wayo Seigne bi mu ne ko yaakarna bu ko defuton du am le waaw eh yoonte bi ma nga neem sangu bindé yépp Seigne Touba nga né dama leen di romb ñew fi ci Seigne bi lolé mo doy ta dar mënu ma doy nak lu lolu xama kuma on pele de way man kuma xam biñu non yalla nga ne ma xol mu am forme ñu ne ko tedd ke nga de faaw ci kenn ngay dem xam man yalla duma gis worna ahmadou khadim dama gis toala mu ta ñak tay gel nak bu ndewon ba nak ma am ngir mëna yalla ñeegal te yow ma ngeer ma sun ci wa dara du ma ci sam lor rek la leen di séral ngir mëna leen séral lor non do jëf fof rek la nek manam faaw ngeen baye xel lolé sa borof yalla don wax nan kama bada'na awwala khalqin nu'idu lolou faaw ngeen baye ko xel aduna wi yonent ak wali yok
sahaba kudul ñoma ci bokk yam kep ku mëna doon ci nit ñi tambalé ko ci kën jëk juddu ci kaw suuf ba ci ti mujjé juddu ñepp ci bokk yam ku ci juddu ku ne bo juddo do sol tuway do sol yéré bu ñi dékké non la waaw serigne cheikh jangale kat alcorane yak jangale kat nasrani yak bandi yak sakki yak nan kat sangare yak dawal kat auto yak gor ñek diene ñek ñepp ci yam bu ñi dekk duñ sol tubey duñ sol yere lolu rek doy na ñu am xel ci ni yowmal qiyam ab serigne du fatal talibi waaw lolu dafa wara leer ci seen bop yeen ñepp ñeen xam ko diw la yaakar aduna ak alakhirat diwo ñu doy ak surul won ak diw du ma am limam ak diw amut morom ak diw fi def lu fi kenn defut ak yoyé yépp ay waxi nafas feund ak kep la jëmut fenn doomu adama ji lim def ci loxom la ko yalla tek mu tey yawma tajidu kullu nafsin ma amilat lool la yalla wax min khairin muhdaran wa ma amilat min su'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu lila yalla wax bis nga ñew bo xane bepp bakkan bu mëna doon da nga fekk la nga jëfoon mu tew di la xaar yalla waxul ni serigne ci dañuy ñew di tewal talibi de bepp bakkan la wax te serigne bi bakkan la yor talibi yi bakkan la yor bepp bakkan bu ne da nga ñew tew fekk sey jëf mu tew di la xaar ñu jox la ko nga tiyel sabab budé lu bax la alhamdullah budé lu bon la di nga bëgg mu soré la ni penkok suuf soré budé lu bon la di nga bëgg mu soré la ni penkok suuf soré na manam ni penkok sawu la bëgg wax ni penkok sawu soré nga xam ni penko nga neulé sawo ngi neulé ñaar yoy ni ñu soré kenn ku ne yowmal qiyam bo déké fekk sey jëf mu nekk ay jëf yu bon da ngay bëgg mu soré la nono do ko bëgg jégé waliyas billah yalla ñu ci yalla musal li da ngeen ko wara bayyi xel ay waxi borom asaman ak suuf la du waxi nit bu ko defé nak ñi nga xamni dañu gëm ni seenu serigne mo leen yobbu aljana gëm ni seen serigne mom yalla gëreem nako ma nga aljana gëm ni kuko liggeel dem aljana donte da ngay bayyi jaamu yalla sax diko xeyel diko gontal ya nga aljana lolé bu ko nit ñi wédde ngeen japp ni dañ leena bañ wala dañu bañ serigne bi fekk na yeen yeena fas lu ngeen wërta fas dama ni buñ naxanté nañ waxanté deug dama ni serigne ci la wax wax day leer serigne ci ak waliyu ak yonenti ak bandi nankati sangare yi jangale kat alquran yi satti gor jigen yi jaay kat yi sefor yi gor ñek jigen yi mag ak ndaw xana lolu jeexna bayiwuñ kenn buñ dekké amul sol tubey amul soriyele ya lolu dafa wara leer ci bop ñep ñep xam kum jaaxal da nga jangut wala da nga xamul lan moy sunna kuñ fi kap kapal fi nan amul morom ak yalla jox nako jamñek aljana amna fay mboy ak dara bu dekké du sol tubey deggu len ma de ñiñ fi kap kapal fi yeb nan ño mom jamñek yalla jox na len garaw lek dara ku ci dekké do sol tubey la wax tubey waxuma la yere kalison do ko sol wax day leer ngeen xam yawmal qiyam fofu wal amru yawma idhin lillah la yalla wax dafa wara leer ci sen bop wal amru yawma idhin lillah la yalla wax fofa bis boba mbir ma yalla la ñeel yalla koy reglel bopam fi nak aduna bu la nexe nga nan ci kare gi lek ci mburumi di xaar yor yor gi ñew nga yey ci gerte tiaf yi ak yoyu am sa jongama ne mu tangalal la añ bi ngay añe ak day secreto ko def yef di teud di nelaw di xanor di dem ci wanawa di gennale yakko di xam nga di regle bu guddu joté ñu yobul ba ngaay délo sulé lélé ngay ami dom di tek bo jappé ni loolu nonu ak environnement bi ni mi démé ngay noy ci ngelalu neex li di yécc ci avion yi yaakar ni ya ci né saway fofu day fiir yowmal qiyam dé yowmal qiyam yalla dani yawmatu badalul ard ghayral ard allahu akbar yawmatu badalul ard ñu né amuni ghayral ard gis nga suuf si ñu nekk ni environnement bi ñuy dund ni yalla da koy supprimer xam ngeen supprimer supprimer la koy def da koy genn da koy effacer indi benen bu bes nga xane buñ dekké ñun suuf siñuy dekké ñun duñ ko xam yawmatu badalul ard ghayral ard was samawati matwiyatun bi yamini asaman yi ngeen gi sa borom yalla da koy teye ci ndey joram
Allahu akbar jalla jalal akbar jalla jalal kon sen teli teli jek rajax rajax yi diw sangam amun morom ak diw mom rewmek dara teyelen rek def ndank diw mi ngeen nan momum rewmi deena bu yag ban sul ko ma nga ta bamele teud di xaar yowmal qiyam ñuko gën do nga ne ci kaw suuf yonnate bi alayhi salatu wassalam gën ñepp mi ci bir suuf ci teud di xaar kon da affaire bi da ngay def ndank rek tey gis nga ciowli bari na lol de mais attention de yalla kilifa la de borom asaman ak suuf dama ni du nit lol dafa wara leer ci seen bop yalla du nit kalim wax kenn munu ko dindi kenn nak du kenn amul mende mindeef pour ngeen comprendre ne len yonent bi rek yonent bi ali sallallahu alaihi wasallam munta soppi ci wax yalla virgule li yalla wax yonent bi ali sallallahu alaihi wasallam munu ci soppi virgule waxuma la nak ay ño xane lay waccul ci ñom dañ nan ñi nan ay walu yu lak ñe nan serign lak te ñi koy wax dañu deugar fi rek xamul dara ci li ñi wax def len attention la wax te jaamu ji yalla teŋku ci sunna teŋku ci njub gi respecte borom bi ci alquranam gi respecte yonnate bi ali sallatu wassalam ci sunnam si top ko yonnate bi ali sallatu wassalam comme niko yalla waxe taxawal waxtu julli juroom diko julli xam nga ni ñak bop ak ndof meunta wessu bayyi julli top jenn wañ do xane yalla waccewul ci mom awlay lolou fa la ndof yam la wax ak ndof deug moy bayyi julli top jenn wañ ñuy wax nga nan liggey joxe mando gën wax ak yuma xamul mané bayi len sen tiaxan yi la wax ñi ngeen fi kap kapal ni yeb yowmal qiyam buñ dekké tumay duñ ko sot tumay ci sapp ci lañu taxaw yalla jox len seeni téré ñu té sekk dong ñi mewuñ ko ci kanam yalla kèn du ngang yowmal qiyam amul ngang la wax lool dafa waral leer ci sen bop yowma ya'ti la takallamu nafsun illa bi idhni lool la borom asaman ak suuf wax yowmal qiyam amul ngang la wax do wax dudul ko yalla jox ndigal kon dama ni teyleen sen telli jek rajax gi ngeen nekke du dara la wax sank deg na fi ben way nan xawma kurel sangam ño fi epp ak ño fi nangam xana jangul mom yalla majorite bi mi jox ci alquran lepp daleen ni jox lu negatif majorite doomu adama yep dañu negatif ñepp nak walakin aktharan nas la ya'lamun la yu'minun la yaqilun ra ngay deg ñi gëna bari ci nit ñi xamuñu dara gëmuñu dara amuñu xel ñi gëna bari ci nit ñi ay dof lañ xamuñu xana lool bu ngeen ko dégg alcorane diko waxe kon affaire bi nekkul ciowlu bari rek riir mek raj jek rajax jek daano ko xalango ko mbeuk ko telli lool du wax ji moy top njub sunna ak alcorane lool moy wax ji donte yow kessel ak yaang ci njub donte yow kessel la wax yaang ci njub kon dama ni ragal len yalla te delu gannaaw kap kapal mbir yi ngeen nekké di tiaxana ke telli buul len joxe ayat alquran ngeen feñati buul len joxe hadith ngeen feñati ta dara bu ay mbind ñewé ngeen commencé nan diw amun morom ak diw fi bind li ak diw yalla joxna ko jam ñek diw nangam ak rew mi degg na fi sax ko ni diw bind yalla wax ju boné nonu fan kan ko ko mësa degg mu wax diw bind yalla barki dembu dong ma ngi degg wa jo xane mo nan diw sangam mom yalla momuko yalla da néné mu néné ba yonent bi tané da ñew tan ci li yonent bi di wax ak mom mo nan ko man soxlawuma li nga tan dama lay dimbali rek wax ju bon jo xamni ay te dañ koy def ci ay audio di tuddu ponkalum serigne mo xane ci rew mi la dekk liggeel yalla ba koy faatu ñu diko askanele wax ju bon joju te ña nga xamni ño fi nekkal serigne boba duñ sax tont dañuy noppi rek ñom dal comme serigne bi ngay tag mom graw lo wax yalla baxna waye wallahi alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum bis buñu dekké da ngeen xamni lepp deug la asaman si juroom ñaar la ci yalla bind suuf si juroom ñaar la ci yalla bind xana jangulen wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawmayhin thamaniya xana jangulen lolu yaronte bi alayhi salatu wassalam neena malaaka yi yanu aras malaaka mu ci ne bo taxawé ci ngam wi bo ci taxawé jëm ci dokku gi dokku juroomi téméré at la dokku juroomi téméré at la te ay fa yalla amna malaaka yop yoy sawara dong buy ñew ci penj mi yawmal qiyam djurum ñaar fukki jooni cien lañ koy lang te cien gu ci nek ay mbolooy malaaka ci top te bam deugar muy buru ñuy daanu jog di tatafu wat di japp sawara bokuma la nak yeneen mbindafo ni yalla yi nga xamni ñun xamuñu leen tey leen ci bagage yi affaire bi du problème mu taxaw di telli nan diw amul morom ak diw nangam ak sangam ñi ngeen fi tuddu ñi ñepp duñu dara ay jaamu yalla tepp lañ ci doxantu man yu leen départ ci med lañ muccu ñaga barzak teud
yalla dong moy bour yalla kasse mom lañ wara jaamu mom lañ wara xettaliku ci mom lañ wara yaakar mom lañ wara wol kudul yalla ab jaam kudul yalla ab jaam te jaam ci kanamu yalla nak meunta sigi fi ak yalla sigilu yowal qiyam kenn du ngaan ko fa yaakar nak du ngaan ciowle fi ne ni ki dekk solo tubay solo yere xam nga ni do talangaan delo ci len xel yi